أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وخلفائه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. fa tabarakallahu mbokk yi sifur seen chaîne bii di Alquran TV fu ngeen man di nekk ci àdduna bi ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoo bu tedd bi di nuyoo lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. fa tabarakallahu ñu fas yéene ñëw rek dellu si ànd ak yéen si seen tafsirul quran bi nga xam ne baaxoo woon ngeen di ko am bis bu nekk ci waxtu wi. fa tabarakallahu mu mel ni ñu ngi woon ak yéen ci suratul mu'minun tolloon ci aayab juróom benn fukkeel bi ak ñaar fu mu naan ulaika yusaari'una fil xayraati wa hum laha saabiqun. mu mel ni fa lañu taxawoon ci sunu darsu démb. tey ñu war a tàmbale ci aaya bi topp ci wala nukallifu nafsan illa wus'aha wa ladayna kitaabun yantiqu bilhaqqi wa hum la yuzlamun. fa tabarakallahu buur bi tabaraka wa taala ne wala nukallifu ñun de duñu togg nafsan bakkan illa wus'aha lu mooy la mu attan la mu man. borom bi tabaraka wa taala nee na du togg benn bakkan lu mu attanut, bakkan bu ne la mu attan rek laa ko togg. looloo tax moom borom bi tabaraka wa taala ba mu diglee julli mu ne nag julli ga boo koy joxe na nga taxaw joxe julli ga. tabarakallahu waaye gis nga bu fekkee ne taxaw bi manta nekk ndax feebar nga ba sa jëmm du la may nga taxaw mu ne la kon toogal. bu fekkee ne tabarakallahu toog bi jàppandiwul mu ne la tëddal, comme ni nga ko jàngee ci téere fiq yi. da ngay taxaw boo ko manul nga taxaw wéeru, boo mënta taxaw wéeru nga toog, boo mënta toog nga toog wéeru. bu fekkee ne toog wéeru bi jàppandiwul nga tëdd. tabarakallahu kon loolu day tettale rek lii nga xam ne moom lay wax ci aaya bi te moo di wala nukallifu nafsan illa wus'aha. duñu togg benn bakkan lu mooy la mu àttan la mu man. tabarakallahu gis nga ba tey rek ci koor gi su fekkee ne attanoo woor manoo woor tabarakallahu ndax feebar wala ngay tukki mu ne la dogal, bu koor gi jaaxee nga fay. kon loolu lay wax ci aaya bi ne wala nukallifu ñun de duñu togg nafsan bakkan illa wus'aha lu mooy la mu attan. wala day naa te nekk na fi ñun kitaabun téere boo xam ne yantiqu day tudd bil haqqi ci dëgg te moo di lawhul mahfuz nga xam ne mboolem jëf ya ña ngi ko bind ca lawhul mahfuz. te lépp luñ fa bind rek jëf la, maanaam dëgg la. moom daal jàmm bi amul dara loo xam ne dana ko jëf lu dul ba ña ngi ko bind ca lawhul mahfuz. moom lay wax ne wala day naa nekk na fi ñun kitaabun téere boo xam ne yantiqu day tudd bil haqqi ci dëgg. lépp loo jëfoon rek ëllëg danga ko gis. wahum ñoom nag laa yuzlamuuna deefu tooñ leen. képp ku jëfoon lu baax yàlla dana la fay yool bi nga xam ne tabarakallahu moom la dige ci jëf jooja. waaye it képp ku jëf lu bon it lu ñaaw dana la ko fay moom borom bi tabaraka wa taala. du tooñ kenn moom yàlla. lum fay jàmm bi rek
dafa fekk ne jàmbee ko liggéey loolu la jaam bi def bu dee lu bon lum la ca fay rek xamal ne yaa ko teg sa bopp bu dee lu baax it xamal ne tabarakallahu lum la ci fay rek xamal ne yaa ko fa jiitaloon moo tax mu ne wala day naa nekk na fi ñun kitaabun téere boo xam ne yantiqu day tudd bil haqqi ci dëgg wa hum ñoom nag laa yuzlamuuna deefu tooñ leen tabarakallahu yool ak jëf yu baax ya dara du ci wàññeeku jëf yu ñaaw ya it dara du ca dolleeku ku ci nekk rek kemtalaayal la nga defoon loolu nga fay fekk buur bi ne bal li fi nekk kay qulubuhum seen xol yi ñoom yéeféer yi fii ghamratin dafa nekk ci lëggëm réer min hada ci alquran ji borom bi tabaraka wa taala di wax ak yéeféer yi mu ne yéeféer yi seen xol yi kat ak lëggëm réer moo ci nekk ba tax na mënuñoo dégg alquran ji walahum ñeel na leen sax amalun ay jëf min duni zalika yu yées na yooyu nga xam ne moom la tudd hum ñoom aamiluuna way jëf lañ laha tabarakallahu ñeel jëf yooya tabarakallahu li nga xam ne moom la tuddoon ci way gëm ya ne way gëm ya de danañ ko def walladina hum bi ayati rabbihim yuminuun walladina hum bi rabbihim la yushrikuun walladina yu'tuuna ma aataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un ulaika yusaari'una fi lxayrati wa hum laha saabiquun way gëm ya loolu moo di seen jëf waaye yéeféeri ñoom am nañ yeneen jëf yoo xam ne yu bon la yoo xam ne ñoom ña ngi koy jëf mu wuuteeg la jullit ña la way gëm ya di jëf moom lay wax ne walahum ñeel na leen amalun ay jëf min duni zalika yu yées na loolu nga xam ne moom la tudd te moo di jëfi way gëm ya hum ñoom aamiluuna way jëf lañ la ca moom waaye hatta iza axasna ba ba ñu jàpp rek mutrafihim hatta googu ibtidaay la hatta iza axasna bu ñu jàppee mutrafihim seen way xéewu ya moo di seen njiit ya bil adaabi ci mbugal ma ida ci mbetteel hum ñoom yaj'aruuna ña ngay déjjatu tabarakallahu ña ngay yooxu di coowu borom bi ne ñoom loolu moo di seeni jëf su ma demee nag ba jàpp seen njiit ña seen borom koom ya ci mbugal Ibn Abbas ne mbugal ma mooy la nga xam ne moom la wàcce seen kaw kerek gazwatu Badr kerek xare Badar jullit ñi jàpp yéeféer yi duma leen duma yu métti rey si ñoom lim bu takku jàpp si ñoom lim bu takku tabarakallahu Ibn Abbas nee na mbugal mooma moom la yàlla di wax ci aaya bi ne hatta ida axasna ba ba ñu jàppee mutrafihim wala hatta ida axasna su ma jàppee mutrafihim seen way xéewu ya bil adaabi ca mbugal ma ida ci mbetteel hum ñoom yaj'aruuna ña ngay déjjatu tabarakallahu borom bi ne laa taj'aru bu leen déjjatu al yawma tey innakum naka yende minna fi ñun yàlla noonu lay waxee alquran fooy da ngay dégg mu ne inna maanaam ñun yàlla moom kenn la moom borom bi waaye ñun gi tabarakallahu da say jublu rek màggal boppam laa taj'aru bu leen déjjatu al yawma tey innakum naka yéen minna laa tunsaruuna deefu dimbale leen minna fi ñun tabarakallahu loolu ak màggal la gis nga sax ba ci yeneen langue yi ba ci français sax gis nga booy waxat koo xam ne borom daraja la nga dégg mu ne ko vous kon laa taj'aru gis nga borom bi tabaraka wa taala it alquran booy wax da ngay dégg mu ne inna tabarakallahu jàng nañ ko léegi wala nukallifu waxul duma togg waaye daf ne duñu togg te moom yàlla kenn la kon laa taj'alu bu leen déjjatu al yawma tey innakum naka yéen laa tunsaruuna deefu dimbale leen minna fi ñun yàlla
borom bi ne jarul déjjatu ndax tey kenn du leen fi dimbale la ngeen daan def daal ca ba ngeen nekkee ci àdduna ma yónni sama yenantu ci yéen mu ñëw di leen woo guddeeg bëccëg di leen bégal ci képp ku ko gëm aljanna di xupp képp ku ko weddi safara ngeen lànk topp seen caaxaan ya kon tey jii daal jarul déjjatu ndax amul kenn ku leen di dimbale ba ngeen mucc ci sama mbugal mi ndax yéen kat xad kaanat nekkoon na aayaat yi samay aayay alqur'an tutulaa dee fi jàng ko aleykum ci yéen waaye fa kuntum ngeen nekk nag tankisuuna di dellu ala aqabikum ci seen gannaaw ndax kat yónni naa sama yenantu mu ñëw di jàng sama alqur'an ngeen di ko dégg waaye ngeen di dellu nag ca gannaaw du ngeen ko sax tabarakallahu lijjanti la muy wax ngeen dëddu ko seen yoon nekku ca woon mustakbiriina ngeen di woy rëylu ci ngëm yàlla bihi ca Kaaba ga saamiran mbir moomu ngeen di woy ngom laan tahjuruna ngeen di tongu alquran mustakbirina bihi saamiran tahjurun tabarakallahu ngeen di rëylu walis ngëm yàlla am ñu ne mustakbirina ngeen di woy rëylu bihi ca Kaaba ga maanaam dañ daan rëylu di puugarewu ñoom yéeféeri Makka ya ci néegu yàlla ba naan ñun ñoo di ñoñ néeg bi ñun ci kóolute lañu nekk keneen ku dul ñun nag ci ak njàqare nga nekk waaye ñun waa Makka ñun ñoo moom Kaaba gi borom bi ne ña ngay rëylu ci sama néeg ba saamiran tahjuruna yéeféeri Makka ya dañ daan dajee ca Kaaba goo guddi fa lañ daan ngomlaan mooy ñàkk nelaw nekk fa rek di waxtaanee mbiram aduna di jëw yonent bi sallallahu alayhi wasallam di jëw jullit ñi nga xam ne ñoo ko gëm topp ca gannaawam borom bi ne mustakbirina way rëylu lañ bihi si sama néeg ba saamiran mbir moomu ñu nekk di way ngomlaan mooy mbooloo mu dajee di waxtaan guddi saamiran tahjuruna mbir moomu ñi di way tong nag samak alquran borom bi ne afalam yaddabbaru kana dañoo settantalul alqawla sama wax ji di alquran ndax dañoo settantalul sama wax ji di alquran nga xam ne alquran dafay tettale dëggug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kana dañoo settantalul sama wax ji nit kay bu waxee wax tabarakallahu balaa nga am dara looy weddi ca wax ja da ngay jël wax ja nga settantal ko ba noppi waaye ñoom dañoo settantalul sama aaye alquran yii Muhammad di wax afalam yaddabbaru kana dañoo settantalul alqawla wax ja afalam yaddabbaru cosaan la mooy afalam yatadabbaru waaye dañoo jël taagi lidgham ko ci daal gi moo tax ngay jàng afalam yaddabbaru alqawla sama wax ji di alquran am jaahum wala daf leen dikkal maa loo xam ne lam yaati mosu toona dikkal abaahum seen bàyya al awwalina ñu njëkk ña borom bi tabaraka wa taala mu ne ndax kana dañoo settantalul sama aaya alquran yi sama wax ji dañ koo settantalul wala sax Muhammad daf leen a andil loo xam ne seen bàyya mosuñ koon a xam ndax Muhammad daf leen a andil loo xam ne daal mosuñ ko andil seen bàyya seen maam yu njëkk ya am jaahum wala daf leen dikkal maa loo xam ne lam yaati mosta dikkal abaahum seen bàyya al awwalina ñu njëkk ña
buur ne am lam yaarifu kanaa dañoo xamul rasulahum seen yenantu fahum ñoom munkiruuna way weddi lañ lahu ci yenantu boobu ndax sax ñoom dañoo xamul seen yenantu bi te pourtant ci ñoom la bokk ñu xam ko tabarakallahu juddu ci seen biir am lam yaarifu kanaa dañoo xamul rasulahum seen ab yenantu fahum ñoom munkiruna ñu nekk di way weddi lahu ñeel yenantu ba am yaquluuna wala dañuy wax ne bihi nekk na ci moom jinnatun saddum jinne tabarakallahu bal li am kay jaahum dikkal na leen bil haqqi ci dëgg te moo di alquran ji nga xam ne dafa lamboo tawxid lamboo it sharaa'il islam wa aksaruhum li gën a bëri si ñoom nag kaarihuuna way sib lañ way bañ lañ lil xaqi ñeel dëgg tabarakallahu mu teg si ne walaw ittabaa bu toppoon alxaqu dëgg ji di alquran ahwaahum seeni bànneex buur bi tabaraka wa taala ne yéeféer yi de sama alquran ji su fekkoon ne dafa topp seeni bànneex te mooy lañu bëgg rek alquran di wax ca loola te lañu bëgg mooy sax di jaamu ci seen xërëm ya ak wax jooja ñuy wax di sakkal yàlla doom bu fekkoon ne alquran dafa ñëw ànd ak ñoom ca loola ñuy wax borom bi ne konoon de la fasadati yàqu asamawaatu asamaan konoon asamaan dana yàqu la fasadati dana yàqu konoon asamawaatu asamaan yi wal ardu ak suuf wa man fihinna ak ñépp ñu nekk ci asamaan ak suuf tabarakallahu ndax bu boobaa organisation bi nga xam ne moo am ci asamaan ak suuf day daal di yàqu ndax benn réew ñaari président jiite ko réew mooma musiba du fa jug buur bi tabaraka wa taala nag bu fekkoon ne tey ñaari yàlla moo fi am yéeféer yi loolu ñu bëgg alquran ñëw ànd seeg ñoom te moo di seen bokkaale yooyu seen xërëm yooyu alquran ñëw ànd seeg ñoom bu fekkoon ne loola am na borom bi ne konoon asamaan ak suuf dana yàqu ndax bu boobaa kon ñaari yàlla day am wala ñetti yàlla am te ñaari yàlla bu amoon konoon benn yàlla bii danaan tey lii mooy am beneen yàlla bi ne déedéet lii du am lii mooy am bu boobaa kon mbir ma day daal di yàqu moom lay wax ne wala wi tabaa bu toppoon alxaqu dëgg ji te moo di sama alquran ji ahwaahum seeni bànneex la fasadati konoon yàqu asamawaatu asamaan wal ardu ak suuf wa man fihinna ak ñépp ñu nekk ci asamaan ak suuf bal li am kay ataynaahum dikkee nañ leen bi zikrihim si seen ak tedd nga bi zikrihim bi maana bi sharafihim bal li am kay ataynaahum dikkee nañ leen bi zikrihim si seen ak tedd nga ndax alquran innahu la dikrun laka wa li qawmika tabarakallahu boo demee ca zuxruf da nga ko fekk ba mu naan fastamsik billadi uhiya ilayka innaka ala siratin mustaqim wa innahu la dikrun laka wa li qawmika moom alquran borom bi nee na tedd nga la ñeel la yow yenant bi waaye ñeel it say nit mooy sa xeet wi kon alquran ji borom bi nee na dama leen ko jox mu nekk di seen tedd nga moo tax mu ne bal li am kay ataynaahum dikkee nañ leen bi zikrihim si seen ak tedd nga fahum ñoom an zikrihim wali seen ak tedd nga jooja mu'riduuna way dëddu lañ ko way wan lañ ko gannaaw bi zikrihim doo ko firee seen ak tudd dag naan bal li am kay ataynaahum dikkee nañ leen bi zikrihim si seen tedd nga fahum ñoom nag mu'riduuna way dëddu lañ an zikrihim wali seen tedd nga jooja am tasaluhum ñoom daal weddi gi ñu la weddi am tasaluhum ndax dang leena laaj xarjan galak ndax dang leena laaj yool payoor ci pour ñu gëm la
fa xaraaju rabbika galagak sa borom te moo di yoolu sa borom de xayrun moo gën wa huwa moom yàlla xayru raziqina mooy gën ci way wërsëgal yi képp kuy joxe daal di fay moom yàlla mooy ki dàqa fay mooy ki dàqa joxe mu ne ko yow Muhammad yéeféer yi ngay woo ñu lànk ne duñ la gëm ma ndax danga leen a laaj galak danga leen a laaj payoor ci topp gi ñu lay topp laajoo leen ko de kon ngal la woon waaye ñu topp la ndax tabarakallahu topp gi ñu lay topp rek la ma leen caa fay loola moo gën lépp luñ mën a amee feneen lépp luñ mën a am loolaa ko gën fa xaraaju rabbika xayrun wa huwa xayru raziqin mu ne ko wa innaka naka yow Muhammad de la tad'uhum da nga woo leen ila siratin jëm ci yoon wi nga xam ne mustaqimin aji coow la aji jublamu te moo di diina islam mu ne ko yow de laajoo leen benn galak li ngay def kay mooy di leen woo rek jëmee leen ci sama yoon wu jub yi wa inna alladina naka gaaya nga xam ne laa yuminuuna duñu gëm bil axirati ci dikkuk àllaaxira duñu gëm dekki ak payoor ak mbugalam àllaaxira ñooña la naakibuuna way jëng lañ ani siraati walis sama yoon wu jub wa buur bi tabaraka wa taala ne ñi nga xam ne daal duñu gëm àllaaxira ñooña dañoo jëng walis yoon wu jub wa fa tabarakallahu xam naa kon sunu tafsiru tey dañ koy yemale foofu ba subaak jàmm insha allah ci waxtu wi lépp lu ci leer ci yàlla la lu ci dëng sum gàtt xam-xam la ak ñàkk fasaha di wax in uridu illa al islaha ma stataat wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh